بسم الله الرحمن الرحيم ربي أسرح لي صدري ويسر لي أمري وحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي السلام عليكم بك جلتي من شاف هذا الجمر مال دي لين زيار دي لين اندي سن نافله غود فكي فان اك نينت نانا من صلى في ثمان ركعات يقرأ في كل ركعات فاتت الكتاب واذا جاء نصر الله sab'a yakunu lahu min as-sawabi kaman tasaddaqa alfa dinar wa antaha alfa raqabatin wa atama alfa ja'in wa yaqbalu Allahu salatu wa siyamu wa yasrifu anhu sharra ad-dunya wal akhirati wa yaqumu yawmal qiyamati ma'a alladhina la khawfun 'alayhim wa la hum yuhzanun wa yaqulu Allahu lahu ashfa fi ma wajabat al-imnar wa yadkhulul jannata bi hayr al-isab nena kep ko xam def nga julli gi di juroom ñetti rakka rakka bu nga jang ci fatatul kitab jang ci iza ja nasrullah juroom ñaar yoon nena inshallah boko defe yalla la la bindal yoolu ku saraxe juni dinar nena tamit mi ngi melna ne goreer nga juni jam nena mi ngi melna jox nga lek juni ño xam duno xif te tamit nena dana la nangul say julli dana la nangul say koor te dana la wuñil dana la musal ci ayu adina ak alakhirah lepp lo ragal ci adina ak alakhirah yalla la ci dana la ci musal nen inshallah bo defé jul da nga andak ci ñi nga ñi yalla wax ci alquran ladina la khawfun alayhim wala hum yuhzanuna ma alladina la khawfun alayhim wala hum yuhzanuna ñi nga xamni doonu ragal ëlëk yowul khiyam tu do am ben njaqare nen yalla la boole ci ñoña nen inshallah bo defé julli gi wa yaqulu Allahu lahu ashfa fi ma wajaba alayhim nar nena yalla dana la wax ni ramul ñi nga xamni waro no dem safara nga ramule ñu dem aljana nena da nga dugg aljana ta ken dula rek la ci dara kon nak nafila ga ngon di gudd fukki fan ak ñent di len nuyu bu baax di sakku ci ñaan di len ñaanal yalla yalla def ñu agale jam koor gi bi jaay sidina muhammad alayhi salatu wassalam wa assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.